fàttali mbokk yi ñu ngi fi Madiana 6 ci kër pencum Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou ngir waxtaanee xew-xew yi nga xam ne doon nañ leen ko fàttali léegi. bi ci jëkk nag mooy jaayante bi nga xam ni ñi jëkk ànd ak sëriñ bi maanaam fukki yi jëkk bésu tey la ñu jaayante woon muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi nga xam ni ci lañ nekk muy weeru Ramadan. xam naa dañuy ziyaarewaat bu baax sëñ Assane Bousso di ko ndokkeelaat bu baax ci weeru tedd wi waaye di ko ndokkeel itam ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne bërki démb def na ko ci jumaa Touba waxtaan yi ñuy def diggante takkusaan ak timis waaye di ko jébbal kàddu gi mu waxtaan indil nu diggante ñaari jëmm yu tedd yu màgg yooyu muy Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg ak mbokkam waaye taalibeem doonoon ku mu doyloo woon ku mu wóolu woon di sëñ Mbàkke Bousso di maam itam ci sëñ Abdou Samad mi nga xam ni moo ñu fi dajale tey ji sëñ Assane bismillah sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh mu sëñ Assane Bousso waaw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين وعلى كل من تبعهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak ñi ci àdduna bi yépp te jàkkaarloo ak ñun ñuy déglu ci jumtukaay yi muy TFM ak Sen FM Sen TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ci barab bu sell bi ak ci waxtu sell wi ñu toll mu la ay al ayyaamul axira min shahr ramadan mubarak bokk ci bis yi gën a màgg ci weer wi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawféex amiin ñu mën koo àggale te daje cee ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala te fekk waat ko ay ati at amiin di nuyoo bu baax di jiital ci nuyoo bi kilifa ak barab bi waaw da koy téye ci kaw waaw baax na waaw ñu ngi nuyoo bu baax di tàmbale suñu wax ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum di salaam yëkkati ay nuyoo yu sell ak i ndokkeel di ko jëme ci kilifa gu tedd gi ne ci barab bi muy Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Chouaïbou di ko nuyu bu baax di ko sant bu baax ci taxawaayam ci liggéeyal maamam ci ak tariixal muridiyya muy lu ñëpp seere ni ko sëriñ Abdou Khadir ña ngi waxee rek liggéeyam ci yoon wi ñëpp teg nañ ci bët ñu ñaan mu gën a jëm kanam rek gën yàgg lool di ko ñaan mu jokk jot lu ñu suñu nuyoo ci kilifa yi ci kaw ñuy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké muy kilifa kër gi ak Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jaboote njaboot gépp di xalifatu Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm leen te àggal leen seen yéene te ñàggi seen ginnaaw di leen jotul itam ay nuyoo yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci suñu kilifa mooy alxaaji Cheikh Omar Bousso xalifatu Cheikh Mbacké Bousso mu yebaloon ñu fi maag doomam sëriñ Fàllu ak ñi ma àndal ñëpp ñu teew fi fekk fi ay mbokki taalib yu baax it ci kër gu sedd gi nga xam ne bi ko sëriñ Abdou Samad yëgalee xew-xew bi la boobu ba léegi mu ngi ci soññ di ñu digal ñu ñëw ci ñu teew ci nag ni ko sëriñ ji di waxe muy bisu màgg boo xam ne nii fu taalibe nekk rek sa xol day yeesaat nga fàttaliku waat yoo woote sëriñ Tuubaa bu màgg bi nga xam ne mooy njariñul àdduna ak àllaaxira ñun ñaan suñu borom loolu ñu suñu taalibe gën ñu xiirtal sëriñ bi bañ daje ngërëmam di ñaanal sëriñ bi itam jataay yi mu yàgg na ko taxawee ci barab bi muy jataayu lislaam ak jataayu xam-xam yàlla na gën a jëm kanam bu baax a baax sëriñ Abdul Xaadir li nga wax ci diggante sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu ak soppeem ba sëriñam ba mbokkam ma Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ma day diggante bu xóota xóot boo xam ne ñun sax xam naa néew nañ doole tuuti nañ lool ci wax ci ndax ñaari kilifa yu mag lañ yoo xam ne seen diggante ñoom ñaar rek ñoo xam dafa nekk ci secret waaye rek ci zahir bu ñëwee ci sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mi ngi feeñ ci jamono ci atum 1864 nga xam ne sëriñ bi jiitoon ak fi lu mat fukki at mu feeñ ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe fële ci Jolof ci diggante
maam Serigne Bousso bi nga xam ne mooy càmmiñul maam Jaara Bousso mooy waajuram ñu daan wax Serigne Mouhamadul Bousso bi waajuram bu jigéen di soxla maam Fati Balla Mbàkke di doomi maam Balla. sëñ Bousso bi nga xam ni bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee fii sëñ bi Daaru Xuddoos bi mu ko nee da ngay génn Touba yokkal na ko ci ni ko itam am na sa nijaay joo xam ni am na cër ci sunu borom cër boo xam ni fekk mi ngi ci kaw suuf benn natt du la dal ndax lu la dal bu ñaanee sunu borom teggi ko muy sëñ Bousso bi waajuru sëñ Mbàkke Bousso. wax na dëgg Serigne Jili noonu la ko Cheikh Mahamadul Basir andee ci téeréem bu am solo boobu muy Minanul Baaxil Xadiim wax na bokk na ci ñaari sart yi nga xam ne moom la suñu borom waxoon Serigne Touba radiyallahu taala anhu ne ko bala ngaa maa dem ci tukki bi ngay waaj ñaar dafa am mooy Touba gi ñaan nga ko bañ aaral la ko faw nga dem ci beneen barab boo xam ne fa ngay tàmbalee liggéey bi ca la tànn Mbàkke Bari tàmbalee fa liggéey ba li nga waxit muy lu wér-wér loo xam ne Cheikh Mahamadul Basir wax na ko ne Cheikh Serigne Bousso bi moomu dafa nekkoon ku yàlla nangu ak ñaanam te mu amoon ñeewante loolu Serigne bi bëggoon ko lool ndax Serigne bi moo ko jële woon Saalum andi ko Mbàkke gii bi mu ko andee Mbàkke daa génn këru boppam jox ko mooy fee ñu ko denc tey moo doon kër Serigne Touba gi mu nekkoon ci Mbàkke bi Serigne Bousso bi ñëwee foofa la ko dëkkaloon suñu borom xamal na ko nag jëmm jooju jëmm la joo xam ne ku jege suñu borom la te lu mu ñaan yàlla du ko may te tukki bi bokk na ci saw yi nga xam ne da ak yokk lay doon kon moom it faaw rek ak ñaanam yàlla du ko nga xam ne ba Serigne Bousso bi wàccee ab liggéey la door a mën a tàmbali liggéey bi kon wax nañ ne sax man ne Serigne Bousso bi mën nañ ne moom sahid la ci yoon wi ndax demam nga ma waral yoo tukki mën a am mu jaayante ak boroomam bujji boroomam ngir tukki mën a am kon buñ dellu sooti Serigne Mbàkke Bousso nga xam ne mooy ñaareelu doomam ndax Serigne Seexu Bousso moo doon taawub Serigne Bousso bi Serigne Mbàkke Bousso mi doon ñaareelu doomam ni ma ko waxee woon léegi mi ngi feeñ ci dëkk boobu ñuy wax Bousso bi ci atum 1864 ci diggante Serigne Bousso bi moom wala waajuram wu jigéen di soxna Faati Balla doon doomi maam Balla mooy waajuru Maam Mor Anta Sali itam nga xam ne moom ci wetu Serigne bi gis ngeen ni jaxasoo ci ñaari wet yépp Serigne bi daanaka wax sax naan ko sama doom yi bàjjan di sama doom di jaay Serigne Mbàkke Bousso nag juddoo foofu nekkoon ci diggante boo xam ne jàng ak jaamu yàlla rek lañ xam mu teel a sóobu ci am njàng yàlla ubbil ko xelam lool it mu teel a man alxuraan ci loxoy waajuram Serigne Touba sax jàngal na ko aslëf ci alxuraan ginnaaw ba tam mu toppe ko ci maam Mor Jaara Bousso maam Mor Jaara Mbàkke nga xam ne mooy magi mag nga xam ne ku masaan wattu alxuraan moo lay toral toppal la ñu door a wóoru sa alxuraan moom it moo ko defal loolu ginnaaw ba nag bàyyam jëppal ko Serigne bi radiyallahu taala anhu mu tàmbalee ci moom njàngum xam-xam bi ko Serigne bi jàngalee def ci ay téere la ko yabal ci Sàmba Tukulóor Ka muy borom xam bi Serigne bi nekkee Mbàkke Bari nag Mbàkke Kajoor la ko yabaloon mu dem dëkk bu ñuy wax Ngiig Faal fekkoon fa tafsir Mayor Fall mu fa nekkoon te daan tafsir alxuraan Serigne bi ne ko da ngay dem foofee déglu tafsir ba bu koor gi jàlle nga delsi Serigne Mbàkke demoon foofu doon fa déglu tafsir fekk foofu sax fa la dajeek borom xam yu mag a mag yoo xam ne te nekkoon nañ ci daara jooju muy ku mel ne Alaaji Maajoor Siise ku mel ne Cheikh Alhaaji Malick Si ak yeneen borom xam yu mag a mag foofa la relation ak ñoom tàmbalee foofa tam ma fa demoon rek ci ndigalu Serigne bi wax nañ ne sax ba mu àggee ba tàmbali jàng ci Serigne bi léeg-léeg am masala moo xam ne ko Serigne bi waxee xëy na ak ni ko Serigne Mbàkke jànge woon ci Serigne bi ak ni mu ko gisoon ci tafaasiir yi xaw naa wuute da ciy waxtaan ak moom mujj Serigne bi ne ko yow daal su may joxeeti darsu bi ni nga ñëw bu sës ci man ndax magkat ndax ndawkat buy gàggante mag da ko war a jege muy tegtal rek teel a géeju gi teel a ju ci xam-xam kon noonu la di tàmbaleem demee muy koo xam ne nag ak tàmbaleeg Serigne bi wax nañ ni ca Saalum la tàmbalee woon ndax Serigne bi am na bis mu ñëw Saalum booba Serigne Bousso bi ma ngi fa fekk Serigne Mbàkke ci kër gi Serigne Mbàkke bi mu gisee Serigne bi daa bëgg ànd ak Serigne bi taxoon mu génn kër gi dem ba ca yoonoo bu mu kon fii la Serigne bi jaar mu toog fa yóbbaale woon alliwaam di ko xaar bi Serigne bi wàññi ko ba toll foofu daal di gis alliwa ji ne alliwa ji te xanaa moom laa gisoon te daara ja léegi doon ko topp daal di koy xool daal di gis ku soonu ci wet alliwa ji mu daal di koy yëngal muy Serigne Mbàkke Bousso ne ko waaye yow lu la andi fii mu ne ko doon fi néeg rek kon seenu tàmbali seenu ànd te loolu moo jiitu sax Serigne bi di woote bis bii ndax booba lu jiitu Maam Mor Anta Sali di génn àdduna la mu ànd ak Serigne bi foofee nga xam ne sax ay sekkar yu xóot am na fa ndax Serigne bi di ko daal di jox lu mel ne ak lem am lu mu ko ci wax daana ko nettali sax maa fàttali ko suñu lem ga kon see ànd ak Serigne àndal ak Serigne bi
foofu la jëkk a tàmbalee sëriñ bi tarbiyal ko boppam jàngal ko yabal ko ci jàngukaay yi yëpp ginnaaw bi nga xam ne géeju itam wax nañ itam woote bu màgg bi keroog bi ko sëriñ bi woote ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mi ngi fekkoon sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ci daara yi alaaji daara yi si Mayoro Fall moomu mu fa doon def diglu tafsir am taalibe yoo xam ne ni dañ faa jóge ci daara yi Mamour Anta Sali fekk ko fa mu laaj leen lu xew ñu nettali ko li sëriñ bi woote ak benn yi nga xam ne dañoo dama ñëw jógoon ci daara ñëw faneen fekk ko foofa. sëñ Cheikh da ñuy téyel foofu daañ ci ñëwaat nga ndax loolu mooy li waral jataay bi da ñu koy téyel tuuti ñu santaat bu baax ci jataay bi ndax jataay bi sëñ Abdou Samad da ko tuddee wala bés bi ci boppam sax da ko tuddee jàmbaar yi nga xam ni ñooy Touba ca kanam nooru daarayni te sëñ Abibullahi moom Cheikh Mohamad Fadal nekk ca bopp ba sëriñ Muntaxa ni moo fay jëmmam moo fay tànkam moo fay léppam yeesalaat ko bërki démb rek sëñ Abibu moomu nag yegsi na ci jataay bi Mbàkke ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ak mboolem délégation Touba ca kanam xam naa incha allah bu ñu demee ba ca kanam tuuti daañu jël kàddu waaye balaa may ñëwaat ci sëñ Cheikh Bousso mu sëñ Assane damay ñëw ci sëñ Massamba Ndiaye bu sëñ Majju moom it mu indil nu lu mel na ñii ko sëñ Cheikh defee indil nu tuuti rek ci cosaanu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ak digganteem ak Cheikhul Khadim sëñ Massamba bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. noo ngi njëkkee ci suñu kàddu rek di ñaanal Cheikh Mouhamadil Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye di ñaanal bu baax jëwriñi penc mi ñu toog di sëriñ Abdou Samad Souhaïbou di jëmm joo xam ne ni nga ko waxee léegi rek itteem jëpp mooy sëriñ bi ak lu ñoŋal liggéeyub sëriñ bi ak lu dimbali taalibe sëriñ bi ak jullit ji fu ñu mën a nekk ci àdduna di ñaan suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko te àggaleel ko yéenam ci barkeb Cheikhul Khadim di nuyu sëriñ Abibu di ko siyaara bu baax di nuyu mbooleem kilifa yi ñu fi bokkal teew di jottale it nuyoo sunu kilifa gi nu yabal fii di sëriñ Mbay Mareem Ndiaye di xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bi ñuy ñëw itam ñu ngi ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Xaadim Fall moom sëriñ Assis ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baar Cheikh ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baar Fallu sëriñ bi yabal na fi ñu ànd ak ñoom ak sëriñ Ahmadou Bass ñu ànd ak moom fii ci liggéey bi ni ko sëriñ Abdou Samad tàkkoon ci noonu ci moom. sëñ Ahmadou Bass moom dana jege si ca kanam ndax dafa am ndigal lu sëñ Muntaxa joxe ci moom incha allah. sëñ Jili sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane moom mi ngi gane jamono ci 1835 kon ci mag ñi la bokkoon loolu. 1835 ci Zahir mu seeti woon na mag sëñ bi. waaw lu bare bari sax. mi ngi feeñee ci dëkk bu ñuy wax Mexe Lambaay nekk ci département Bambey nekkoon jëmm joo xam ne it dafa jiitu woon sëñ bi ci saayir loolu it waraloon ginnaaw moom mook sëriñ bi séq nañ loo xam ne ci kanam lay doon te gox boobu mu feeñe di Lambaay di bokk ci gox yi nga xam ne nag mu gën a doy waar ci Sénégal kon sëriñ bi kam fay teg wala ñam fay samp danañ xam ne liggéey bu am solo mi ngi leen di xaar loolu moo waral ndax dégg sax sunu maam si Moussa Ka ni mu koy waxee islam di jooy yënkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni Lambaay sëriñ Babacar nag bi mu gisee loolu te xam ne ne moom yàlla taal na ab làmp bu leer ci dënnam te fii ay ceddo kese fi nekk loolu moo waraloon nag lu jiitu sëriñ bi gàddaayoon na gàddaay gu yàgg bant na juróom-ñeenti at fekk sëriñ bu ñuy wax sëriñ Boubacar Cissé ca Ñaamina def na fa juróom-ñeenti at nga xam ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne nituk yàlla moo leen tegtal sëriñ bi ndax def na foofu ci Ñaamina juróom-ñeenti at di liggéeyal yàlla di sonn ci kilifa googee ba jële fa xam-xam yu baree bari yu géejoo waaye ci mu jëm nag la ko sëriñ Boubacar Cissé mu amee wax ne sa itte day kawe na lool sa bëgg-bëgg it bari na
waaye kii faj sa aju dëgg dëgg nag foofu da nga dellu ba fa nga jógewul jox ko tegtal ci sëriñ bi xam ko ne da nga dégg ab wooteem yoon wa ci jëm nag aw ñaan lay njëkke waaye am ngir lay mujjee turam way lu mu soppiku ahmadu dana ca bokk kon sëñ Boubacar Cissé moo tegtal sëñ Babacar Thiergane Cheikhul Khadim sëñ Babacar bi mu bàyyi ko foofu ci Ñaamina dellu si Lambaay nekk na fa ab diir doon fa taxawal sax ay gàmmu ndax li lay firndeel loolu bokk na ci jëwriñam yi ko gënoon a jege ku ñu wax sëñ Massaxir Gueye kooku bi ko woy juróom di jébbal moom ganegul sax àddina boobu sëñ wooteegul sax yoonu murit te dem nañ ba mu bokk ci ñi ko gën a jege bokk ci ay jëwriñam yi ko gën a sës nga xam ne bari waa na lu mu daan yónnee ci sëriñ bi moom la yónni bi mu ñëwee foofu ci Lambaay ba def fi diir bi mu fi def ba Maam Mor Anta Sali génn àdduna ba sëriñ bi woote yoon wi ab diir bu néew mu xam ne digg ba agsi na ci la laxasaayoo nag fekk sëriñ bi fii ci Mbàkke Kajoor fi la ko joxe boppam kon xam naa kon incha allah daañu ci ñëwaat waaw incha allah ñëwaat ci taxawaayam ak liggéey bi ñu fi liggéeyaat ndax tubaab yi ca boobu jamono ñi ngi naan baleen Cheikh Bamba baama rendi murid yëpp ña nga naan ba màndi waaw sëñ Babacar Ndiaye Thiergane moo ko tontu boobu ni que Bamba nos na ruy daan ci ñëwaat incha allah sëñ Cheikh Assane kon ñu dellu siwaat fii nga xam ni fi la sëñ Massamba tolloon muy bésu tey jii nag bésu tey jii nga xam ni ñu ngi koy fàttaliku sëñ Abibu nee naa léegi sëñ Abdou Samad tawféex gi mu am ci ñetti xew-xew yi daje ci benn bés bi muy lii ñuy waxtaane waaye keroog bi sëriñ bi di gisaat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee te nee na amul benn kiiraay nga xam ne bu tàllalee loxoom mu tàllal loxoom jot ko fii ci Daaru Xuddoos bés na tey la woon waaye bi muy jot wérdi bi itam bés na tey la woon kon Mbàkke ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax ci bés bi sëñ Cheikh kon nga sof nag foofu nga tolloon jaayante bi ak gannaaw gi nag digganteem ak sëriñ bi ndax lu bare sëñ bi sëñ Mbàkke bu solo ka àndal surtout bi ñuy jógee Mbàkke Kajoor nag di ñëw fii Mbàkke di sanc Daaru Salaam ak ñi ñuy ñëwee Touba. jërëjëf sëriñ Abdou Khadir ñu ngi rafet lu baax kàddu yi nga xam ne moom lañ wax ci suñu maam ju sell jooju sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane muy jàmbaar yi sëriñ Touba ñëpp xam ñu ngi nuyu sëriñ Habib Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil di suñu xarit lool di suñu soppe lool ñu ngi koy siyaare bu baax di ko naw bu baax ci taxawaayam ci yoonu murit exemple la boo xam ne ñëpp koy sagoo yàlla na ko jàll sàmm te lii muy liggéeyal sëriñ bi ci Touba ci kanam ñëpp teg nañ ci ba yàlla na gën a jëm kanam rek moom it mu ànd ak moom jëm kanam ñu ànd ak moom sëriñ ji li nga ko waxee bis bi mooy bis bi sëriñ bi woote woon tarixati ndax yaram bu yi nga xam ne mooy ak tarixatul muridiya muy bis bu barkeel bu màgg sëriñ Mbàkke bu sonn keroog bi sëriñ bi woote bisam bu tedd bii wooteem bu màgg bii ñu ngi ko fekk ci daara yi sëriñ Mayor Fall jooju ni ma la ko waxee léegi am taalibe yu jóge woon ci daara ji fekk foofa mu laaj leen lu xew ñu xamal ko li sëriñ bi woote ca la daal di takk ay bagaasam moom daal di desuwaat Mbàkke Kajoor bi mu agsee sëñ bi ba gëstu ba sëriñ bi leeral ko mbir mi ni mu demee ca la jaayante xam na ci bis boobee ca la jaayante kon mu bokk ci as-saabixuuna te alxuraan daf ne wa saabixuuna ulaayika al muqarrabuuna loolu la alxuraan wax ci saxaaba yi ñu mën koo misaal ci waa kër te ñu njëkk a topp sëriñ bi tam ba jamono yooyu nag digganteem ak sëriñ bi moom mës a dagg sax lu jiitu woote bi waaye ginnaaw woote bi dafa gën a dëgër sëriñ bi tërbiyaal ko boppam ànd ak moom foofu ci Mbàkke Kajoor ba ñu ñëwee Mbàkke Bawal bi muy ñëw Mbàkke Bawal ma ànd ak moom bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Bawal te sa njëgu Daaru Salaam sax te daan def xalwaam yi mu daan def ci daalo ci foofu ci mbusóobe gi nekk Mbàkke nga xam ne fa daan taalife Masaalikul Jinaan daana ànd ak sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ñuy ay foofu ay fan sëriñ bi di taalif téere bu màgg boobu nga xam ne ci la dëxañ mboolem yoon wi li war a muy Masaalikul Jinaan muy téere bu am solo boo xam ne ni taalif bu nekk war na cee yër jéem cee jariñu sëriñ bi moo ko jàngal ci fan yooyu weer yi ñu def foofee ci la ko tërbiyaatam tërbiya bu xóotu xóot bokk na ci li mu ko tërbiyaa woon mooy néewal lu ñuy jëfandiku ba sax waxoon na ne te laa tàmmee daanaka mënatuma weesu baat ci loxoy dugub ak kaasum ndox bis mu set ndax sëñ baa ko tërbiya ci loolu ba mujj mënatu ko weesu dégg naa sax sëñ Choy bi mii moo ko mës a laaj yaakaar naa ni sëñ Choy bi moo ko mës a laaj ni que sa bind sa yaa waroo nekk nit ku yooy nii nga yooyee daal lan moo ko waral dégg naa mu ni que nag sa waajur wu tedd wooy bi ñu nekkee Mbàkke bu nu mësaan xëy
ngëbub baraaya ak kubéeru satalay ndox duñ ko weesu ba ci ëllëg ba fi ñu toll nii mënatuma weesu ci loolu lu toll noonu ci dugub loolu dana neex a nettalee fii lool ndax sëñ Choy boobu ka laajoon loolu de waxoon na ko soxna moom yi sax radiyallaahu taala bi mu nekkee ci këram xam nga soxna moom yi waa ji soxna gàdd bu so ñu ngi koy siyaare ci xew-xew bi ci loxol Sëriñ Mbàkke bu so nekkoon ba ni mu làqoo amoon na moom njaboot sax waaye soxna gàdd moo fi nekk ndeegun yàlla ko fi yàlla sàmm amiin da ko daa fonkoon Sëriñ Mbàkke loolu daan ko toppatool ay xéewal yu am solo waaye Sëriñ Mbàkke daal lu ci mën a jëfandikoo mu ko laajoon nag waaw lu waral lii man maa ngi sonn ci di waajal lii yëpp waaye bu ñëwee doo ci mën a def Sëriñ Mbàkke na ko sa waajal bu tedd ba de moo ma ci toqi woon ba mënatuma weesu lii moo ko weesoo yëg ko ci loolu la nekk ba ni mu fi jógee ni ma doon wax léegi bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Bawol ci njëlbeen gi njëlbeenu yoon wi fa la ko tarbiya boobu jàngale ko fa Masaalikul Jinaan tam ba sëriñ Mbàkke sax daan wax ne képp ku dul sëriñ bi rek maa la gën a dégg Masaalikul Jinaan ndax man la ko njëkk jàngal te booba man maa ngi moom doo nga fa nekk ñu wéy ci loola ba sëriñ bi di sañc Daaru Salaam ñu ànd mu sañc Daaru Salaam ba ni mu ñëwee Touba mu nekk nag diggante Touba ak fi ñuy wax lasar gi mooy mu soobe gi nekkoon foofu daan dox diggante mu laa def daara ji mu ngoo ko daan dox diggante mag waajuram sëriñ bu soobe sëriñ bu soobe mi ngi Mbàkke booba sëriñ bi daan soxla sëriñ Mbàkke léeg-léeg mu woo ko sëriñ bu soobe itam di soxla sëriñ Mbàkke ba mu jënd sëriñ bu soobe na ko daal léegi li ma gis ni mooy pexe mooy ñu wutal la kër ci diggante bi ndax bu ma la soxlaa mën laa gaaw a jot bu la sëriñ bi soxlaa tam nga mën laa gaaw a jot noonu la daan def di bàggan seen diggante mu koy doxloo ay mission yu am solo ci liggéey bi di ko jàngale loo tam ci la ko gënoon féete ak taalif ak jàngale xam-xam loolu ci la ko féete woon ba wér ba bi sëriñ bi nekkee Touba sax ginnaaw bi sëriñ bu soobee làqoo ba sëriñ bi ñëw Touba fekk si ko bi muy bëgg a dem Mbàkke Baari sax booba moom la sëriñ Mbàkke bu solo woo laaj am ci lu mu waxtaan ak moom ne ko fi ne daal ni ma nose woon mbir mi gis naa ne faaw ma dem Mbàkke Baari ndax ku ñëwati Touba rek ndax Touba nit ñi maanaam jublu nañ ko jublu goo xam ne daanaka li ma bëggoon ci taalibe yi di beru ma leen di mën a tarbiya am na lu ci wàññiku ba tax na damaa bëgg a dem foo xam ne moo gën a wéet ma mën faa gën a tarbiya taalibe yi yow nag doyloo naa la ba dama lay bàyyi ci dëkk bi ku ñëw rek nga xool ko bu fekkee jar na muy agsi mu agsi bu jërul muy agsi tam nga waxtaan ak moom mu dellu fa mu jóge woon nga xam ne sëriñ bi dem Mbàkke Baari sëriñ Mbàkke bu solo bàyyi ci Touba gi mu téyal ko ba ni sëñ bi demee Mbàkke Baari fekk na sax la ko jiitu digganteem ak tubaab bi coow li tàmbalee am yabaloon na ko Ndar ci gouverneur Sénégal bi nekkoon foofu gouverneur Sénégal bi nekk foofu pour sëriñ bi di leeral daal moom li ko tax a jóg sëriñ Mbàkke tam yàlla dafa ko defaloon wax li ñuy wax xinka siyaasiya mooy mën a waxtaan ak kilifa ba mu amee ba àggee ba waxtaan ak kilifa gi tam diplomatie waaw amoon na diplomatie loolu sax ba mu ci waxtaan ak moom kilifa googu dafa ne ko man ñun dañ ko xamee doon nii waaye kon ke ginnaaw nii la demee sëñ Basiru sax mi ngi koy nattali ci Minanul Baax xadim wax ne tubaab bi sax am na ay yëre ay matériel yam ko jox nag boo demee joxal ma ko sax muy addee sëriñ bi nga xam ne diggante boobu daal taxoon as diggante daal waaye xam naa noonu yi ak yàqkat yi te toog di wax ba ak itam li nga xam ne mooy tukki bi mënul doon ñàkk rek ba diggante sëriñ bi ak tubaab yi li ci xew ci waaye sëriñ bi yónni woon na ko ci lu jiitu yoonu ñaareel li nga xam ne ci li yónni maam Thierno ba li xew lépp xew kon daal sëriñ ji sëriñ Mbàkke ak sëriñ bi moom xam naa dinañ ci ñëwaat kanam waaye daal ay diggante yu xóotu xóot yow ni ma ko waxoon rek tuuti nañ sax wax ci waaye nag dañ ciy jëw barkeelu rek kon mën nga macha allah jërëjëf sëñ Cheikh am na solo lool gàtt na waaye yaatu na lool mënees na ci sara lu baree bare mënees na ci déggee lu baree bare it ni sëriñ bi li mu doon bokk ak moom li mu ko doon jege-jege terewul bi jaayante bi ñëwee sëñ Mbàkke Buso xoolatul doomu nijaay ji xoolatul doomu bàjjan bi waaye li mu xool rek mooy doon taalibe sëñ Tuubaa liggéeyal ko ab am ngërëmam looloo tax ndigalam yooyu mu ko doon jëfe ba mu amoon sax jeexital googu ci moom ba lu xewul bare daal mënatul woon weesooti ci li nga xam ne moom la ko sëñ bi tàmmaloon kon loolu ñun taalibe yi bés bi bésu fàttaliku bésu yeesalaat suñu jaayanteeg sëriñ bi la kon war nañu xoolaat ndigalu sëñ Tuubaa jàngataat ko xool ba xam ndax fam ñu tegloo suñu tànk tegu nañ fa ba tey wala déet lu ci manqué it ñu roy ko ci kàddu yi nga xam ne sëñ Cheikh yëkkati na ko nettali diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Buso sëñ Cheikh jërëjëf sant nañu bu baax a baax kon ñu ñëw ci sëñ Masamba ñu ngi tolloon Mbàkke Kajoor sëriñ bi nag ñëw na Tuubaa Daaru Salaam
ba ni mu demee Mbàkke Baari xaw ma waa Mbàkke Baari waaye am na diggante yu ko jiitu muy digganteem ak yenn buuru àddina yi fi nekkoon nag ñi fi nekkaloon ak nasaraan yi am na taxawaay boo xam ni sëñ Babacar Ndiaye Thiergane amoon na ko ci ak waa Lambaye. waaw xam nga moom yàlla daa dogal muy borom dogu ndax comme noonu ma ko wax rek bi mu dellu si Lambaye di toog nag di dégloo ngir dégg sëriñ bi ba mu man koo fekki bi mu ko fekkee Mbàkke Kajoor tawat ko mbirum Lambaye sëriñ bi ne ko ah Babacar de li nga bëgg jafe na lool jafe gi àgg na ci yaa ngi mel ni ku bëgg a dem ci biir géej taal fa sawara wu ñu jariñoo waaye sëriñ Babacar xam ne ki muy waxal mooy kan mu ne ko Mbàkke li ma bëgg jafe gi foo ko takk paase na ko waaye xam naa ne mënees na ko amee fii sëriñ bi xamal ko ne pas-pas ak jaayante rek moo ko fi may nag fa la jaayanteeg sëriñ Touba loolu moo waral bi mu jaayanteeg sëriñ bi dégg nga attaaya jooju nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko mook mbooloo ci mag ñi te kaas bu ko sëriñ bi jox mu jal suuf sotti ci attaaya ji jaxaseeg suuf si waaw mu jaaxal ñi mu toogaloon lool ëmb suuf si bañ àggee ko sëriñ bi sëriñ bi leen mag de lu mu def te xamu ko da nga koy laaj bi ko sëriñ bi laajee mu ne ko man Mbàkke dama xam ne sag defar ëpp na ci sama jëmm te fa mu jógee muy Bawal la fa nekk ci ceddoo daanaka yàlla amu foofu cër te ma bëgg bu ma delloo nag seen xol yëpp nooy ñu mën a topp sa ginnaaw ngir ñu mën a am yàlla sëriñ bi xamal ko ne ko Babacar de yaa ngi may won ne maa ngi yow àndewun fii sëriñ foofu kon mi ngi jaayante foofu sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ab jataayam ci sëriñ bi it yàggut ndax mag la woon te jaar na it béréb te lépp lu mu fa doon xeeñtu rek mooy sëriñ bi ndax sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaan wa fa nga nekkoon ne yàgg nga fa waaye loo fa liggéey bu jant soo ci sama loxo lay tegee kon ñoom xamante woon nañ ñoom ñaar bi mu dikkee it xam na ne liggéey bi mu war a njëkk a def du rek toppatoo ay taalibeem ngir liggéey waaye ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk mission bi te nekk ci Bawal na fexe ñëpp dem ci sëriñ bi ba am li ñu jot a am yaa naa maa ngi jàkkaarloog sëriñ Daam Diouf nii maama mu tedd ma sëriñ Aliou Diouf Lambaye nekkoon rakk ci moom ñu àggoon foo xam ne mësuma dégg man ci sama nopp ak ànd bu àgg foofa ndax am na géwél bu ko mat di wax sax sëriñ Babacar da yaa ko sëriñ Aliou yéen a ngi mel ni sëbbun bojju ak sëbbun boxam mu ne ko yow day xamoonu maag Aliou Diouf sama rakk ju baax ja bokk bojju wala bokk boxam rek nga xam ne seen lépp noo ko ànd ci sëriñ Touba ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo bokkoon liggéey bi foofu ca Bawol bi mu defee noonu itam ba loolu jàll ñoom sëñ Mor Maane ak ñooñu sëñ Mor Maane Bay sëñ Maxtaar Mbay Keere sëñ Mor Awa Njaay bari nañ ay mag ñu baree bari ñoo xam ne ci Bawol lañ nekkoon ñu bokkoon foofu nekk yor for liggéey bi sëriñ bi bi mu dellusee Bawol it ba loolu jàll ci la taxaw nag di tërbiya ba seexal na mbooloo ci ñi ko toppan def leen ñuy ay kàngam def leen ñuy ay jëwriñ kenn ku ne mu sampale ci gox waaye bi mu dellusee foofu nag ci la liggéey bi commencé nag di jafe ci ñoom ndax sunu maam ju baax jooju sëñ Aliou Diouf Lambaye bi mu jébbuloo ba dellu si Lambaye ci la mbooloo mi commencé di jébbalu ci moom nag ba benn jarbaatu teñte noor yaakaar naa sëñ Ibrahima Diouf lañ koy wax jébbalu ci sëñ Aliou Diouf Lambaye loolu mooy sababu seen penc moom ngay dégg ci la teñte noor convoqué leen nag foofee ca Lambaye sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak sëriñ Mor Mané jëfandikoo yam jëfandikoo xamal leen kat lenn rek moo mën a am bàyyi sëriñ bi wala faatu rek ñoom nag ñu taxaw ci seenu fit ak seenu jàmbaar ba ma ren di mu di yëpp xamal ko ne ko bàyyi sëriñ bi moom ñàkk suñu bakkan moo ko gën a yomb ci noonu ba mbir ma doxee ba dox ba ci cëppandaw ja nag ci la sëriñ Mor Mané Bay toj kaas yi nag ndax moo jug taxaw na ko da ngay kàcc lii nga bëgg mënta am dañuy dem Touba folli la tey jii tekki sa ndox tànk bu doon dara moo gën a yomb ci nun nga bàyyi lu Sëñ Touba histoire bu gudd a gudd la waaye mag ñoom ñu jànkonteel nañu lu baree bare ci tund woowu te lépp liñ ci bëggoon rek mooy bëgg liggéey sëriñ bi taxaw Sëñ Babacar Thiergane bi mu jógee li mu njëkk a def mooy ci ay turi dëkkam sax da ci feeñ bëgg gi mu bëggoon Rasulullah ak bëgg gi mu bëggoon Sëñ Touba fi mu dëkkoon ci Mexel Lambaye la njëkk soppi tuddee ko Madinatul Munawwara sanc ay dëkk ba ca toppaat Makkatal Mukarram la ko tuddee seexal ab jarbaatam teg ko fa ba tey jii ma nga fa yor liggéey sëriñ bi sanc ay dëkk yu baree bari xam naa bu ñu nee ba ci biir waxtaan bi danañ ci gën a ñëw waaye jàmbaar la woon joo xam ne daal
bi mu feeñee ci Bawal ñu koy gis ba niñ ko noppee gis luy jëmmal islaam ak luy jëmmal liggéey Sëriñ Tuubaa rek la fi nekke woon toq nañu baree bari itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu moo tax tey jii Bawal ni mu gënoon doy waar ci jamono tey jii bokk na ci fi gën a nooy fi xam jàpp naa ne sëriñ bi am na fa la bëgg ndax boo duggoon Bawal ba nga koy génn njabootu Sëriñ Tuubaa rek nga fa fekk ñu bëgg lu baax rek nga fa fekk incha allah taala kon macha allah jërëjëf sëñ Massamba mbokk yi dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni indi na ko ci pas-pasu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ak mbokkam yooyu nga xam ni ñoom sëñ Aliou Diouf ak sëñ Mor Mané ñoom ñëpp nga xam ni dañoo randaloon défi bi nga xam ni moom la booba noonu lislaam yi tegoon teg seen bakka ngir jaayante gi nga xam ni jaayante nañ ko ak sëriñ bi ñun nag sëñ bi laajuñu loolu naka sëñ Touba Cheikh Abdoulaye daan fàttalee rek laajul deret laajul bakkan kon lii nga xam ni daal moo dox suñu digganteeg sëriñ bi loolu moom war nañ ci doolee góorgóorlu bu baax a baax mboolem liggéey yi nga xam ni ñi ngi koy liggéeyal sëriñ bi nga xam ni ñaq moo koy def ak suñu alal wax dëgg yàlla kenn war ñu ci mën xam naa ni jaayante boobu moo waral sëñ Abdou Samad xalaat ni bu tuddee bés bi Touba ca kanam nit ñi daañu yeesalaat seen jaayante ndax fi ñu toll nii jaayante bi gën a jàppande jamono yi ñu toll mooy yëkkati sa alal ak sa ñaq jox sëñ Touba ndax sëñ bi li mu bëgg danaan nangama koy def gis ngeen université bii bi ko sëñ Muntaxa woote dafa ni fanweeri milliards ak juróom-benn koy def Touba ca kanam li ñuy def lépp xaalis a koy def kon jaayante bi ñu war a royee ci sëñ Bakki Bousso mi ñu doon waxtaanee léegi ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mooy yëkkati sunu ñaq di ko def ci liggéeyu sëñ bi rawaate na lu mel na Touba ca kanam kon loolu waaw loolu mooy programme bi nga xam ne sax moom la ñu tëraloon dañu jox sëñ Cheikh mu tàggoo bu ko defee kàddoom yu mujj sëñ Dame Diouf jege si bu ko defee sëñ Massamba moom it joxe kàddoom yu mujj sëñ Abibu ku mu yabal rek ci Touba ca kanam ñu daal di ñëw jege si bu baax a baax sëñ Cheikh bisimilah. jërëjëf sëriñ Jili kon ñu ngi jëlaat kàddu rek di tàmbaliwaat kàddu yi ci nuyu kilifa bu baax gi nga xam teeral ma léegi muy Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou di ko siyaare bu baax di ko xamal ne sëriñ bi mi ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal di yëg liggéeyam ci yoon wi kon ginnaaw waxtu wi daa xaw a cate dañoo bëggoon a tënk ay abyaat rek yoo xam ne daa doxoon diggante sëriñ bi ak sa taalibeem boobu muy sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu sëriñ Mbàkke Buso daf ko jëmaloon genn xasiid goo xam ne bokk na ci lam ko ca wax zurnaaka yaa cheikhu shawxan murisan alama zawral muridil muradul mafridil alama yaa man sabal qalbu minni kulla azminatin bila iltifaatin lahu xubban wa ma zalama aruumu minka duaan saalihan xasana laxallahu yuxriju l axlaaka wa zulama mu ne ko yow sëriñ bu mag bi maa ngi lay siyaare si tey jii siyaare taalibe boo xam ne daa ñëw ci kenn koo xam ne mufrad alam la mooy kenn koo xam ne moo yilif àdduna bépp sama xol jeng lool jëm ci yow ma bëgg la mbëggeel goo xam ne du jeex mukk di sàkku ci yow tam nga defaral ma sama àdduna ak alaxira ñaan goo xam ne dafa may yéwénal fii ak àdduna alaxira loolu bu ko sëriñ bi déggee neewaan na bu sëriñ bi masaan yëkkati ay bay di ko jëmale kenn ko jut sangam bu tedd ba Seydina Muhammad waaye fii moom jeexital la ci moom ba mu tontu sëriñ Mbàkke ci xasida gu rafet moom it ci baxru bi ak xaafiye bi yépp lam ko wax mooy fa minni ilaa man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radayna sajaayaahu salaamun salimun laa yutaaxa taxiyatan yusayyuhu sawqun wa matun adamnaahu wa baadu fa inni yabna xaali wa ammati udiimu lasi xat kunta tarju wa tardaahu laka llaaha laa alfa li ahdika naasiyan falaa taku illa misla ma kunna illa misla ma nahnu kunnaahu sëriñ bi wax na ko sama xol mi ngi jóge ci man xasida gi mi ngi jóge man dem ci koo xam ne sama xol daa jàng ngir bëgg a dayeeg moom mu melal ko ci ñaari melo yoo xam ne kuy taalibe ku rek am nga bu la ko sëriñ melale sa xol sedd muy sama xarit di sama wéttal li nga xam ne moom la taalibe bi di sàkku taalibe bi yëpp di sàkku te mooy ngërëmul sëriñ bi moom la ko wax man rajo naa sa jaayaaxu ay jikkoom gërëm nañ ko doy nañu di ko nuyu nuyoo boo xam ne nii ak cofeel la àndal ak tagg
wax ko na ko li ma doon wax léegi ne ko sëriñ bi daana ko wooyee yom nu xaali wa am may wax na ko ci xasida gi yow sama doomi nijaay di sama doomi bàjjan na nga yëg ne de man ngërëm la ma amoon ci yow ak yaakaar ji ba tey dañu mu ngi ci man kon nag yow it xam naa ne foofu nga rek nga nekk muy seere soo xam ne doy na shahada dëgg sëriñ Jili defe naa loolu doy na shahada dëgg ku sëriñ bi waxal ne waxal boppam ne man raday naa sa jaayaahu ki nga xam ne ay jikkoom gërëm nañ ko te sëriñ bi loolu rek la bëggoon ci ñu jikko yu baax te dem na ba nekk suñ mbàkki moso yu si jikko yu doy na ma loolu nag ngërëm la loo xam ne sedd na xol day dal na xel tam kon daal sëriñ Jili xam naa ko waxtu dafa xaw a cate ñu ngi dolli yemale suñu kàddu foofu rek. jërëjëf sëñ Cheikh sant ñëpp di gërëm ñëpp. sant nañu bu baax. axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. amiin yaa rabbi loolu lañu sëñ bi yéene ñun ñëpp loolu mu seere ci sëñ Mbàkke Buso te xam ne am na ko moom ngërëmam mooy ngërëmu sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala te loolu la ñu bëggal ñun ñëpp kon bés bi bésu yeesalaat jaayante la bu baax a baax kon sëñ Massamba yan kàddu ngay tàggatoo. sëñ daam mën ngaa jege si fii waaw. sëñ Jili xam naa bala ñoo jàllale kàddu yu tàggatoo yi sëñ Babacar Thiargane moom ñu doon wax yàlla dogal na mi ngi wàccu liggéey 1935 nga xam ne moom téeméeri at la dund juróomi fan ci aw kori sëriñ bi it mi ngi wax ne mi ngi woote bisam boobu nga xam ne juróomi fan yooyu lañ koy def incha allah di ko bu ñu wootee ba mot juróomi fan waaw di ko def fii ci Mayel waaye di ko def fële ci Mexelamba ci même jour bi waaye moom dafa nekkoon jëmm joo xam ne loolu nga doon wax ci jaayante ak pas-pas addi ji nga xam ne moom la baaxoon di ko yot sëriñ bi moom tolloon na ci foo xam ne dafa jàppoon ne saa suñ dafa war di yokk waaye warut a wàññi ko xam nga ne booba li ëppoon ci addi yi ñuy dajale ci mbay loolu mbàyyi ko waaye demoon na ba liy jóge ci tool yi sax doyatu ko ci lim yéene diggante ak sëriñ bi ci la tànnoon ci donga yi nag yabal leen ci sawu jant bii muy ndakaaru tey jii booy dégg pàkk làmbaay li ko sos dëgg mooy fàggu addi sëriñ Touba rek moo taxoon sëriñ bi fàggu yónni leen foofu ci sawu jant dénk leen dénk bu riis nag ngir seenu taxawaay ak ni ñu war a comporté woo ba li sëriñ bi bëgg ci ñoom lépp mu man ko am waaye li mu bëgg digganteem ak sëriñ bi lépp it ñu man koo matal nga xam ne adduna ñoom seen programme bépp liñ ci amoon mooy fexee rek sëriñ Touba ak mu bëggam saahiran wa baatinan lépp luñ mas di yëngu it dañoo mas a gëm ne moomeetu sëriñ Touba la ndax loolu bi mu amee addi ji fa njëkk bàyyi ko bi mu ko yónnee sëriñ Touba tàggu ko ci ñaan ko ci ndigal sëriñ bi da ko rafetlu may ko ci ndigal nga xam ne Cheikh Mouhamadul Basir sëriñ Xaadim si la docteur ci moom la nangoo mu ne bi muy jàng dafa am bis mu ànd ak waajuram di saare ji barabu suñu moromaane bay bi mu demee ba ñëw tarde gi mu tarde ay fan sëriñ daaram ba di ko laaj mu wax ko dañoo saare ji barabu suñu moromaane ci la dugg ci histoire suñu moromaane ba sëriñ Babacar Thiargane ne ko xanaa xamoon ni murid yi def wër di sakku at yi di sëriñ bi sëriñ Babacar Thiargane fàgguloon na ko murid yëpp ci kanam sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Bassir moo ko waxoon xam naa daal lu baree bari la waaye waxtu bi moo xat waaye daal ñoo ngi sant bu baax nag Cheikh Abdou Samad ndax wax dëgg yàlla murid yëpp amel nañ ko njukkal amel na ko ak cant ndax liggéeyu sëriñ Touba bi moom jàpp na ne rek lu ci waaye def ci lu baax moom moo ko defal seetaanu ci kenn it nangu dara lu ci bokk it dugg ci kon taxawaay boobu yàlla na ko ci yàlla gën a dëgëral te motali ko yéenem noo ngi lay sant di sant mboolem ñi fi teew ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xam naa da nga jox sëñ daam rek xam naa ne bu waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiargane jógee waa kër sëñ Aliou Diouf Lambaye toog moom xam naa ni démbay dellu siwaat rek démbay dellu siwaat waaye ci diggante bi am nañu tawféex njabootu sëñ Ibrahima Sarr yegsi sëñ Cheikh Ibrahima Khalil yegsi na léegi moom it fekk si sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abo Madiana Chouaïbou fekk si itam sëñ Abibullahi moom Cheikh Mohamad Fadal Touba ca kanam ak délégation bi ñu def yëpp fekk si mbooloo mi nga xam ni boobaak léegi bi ñu sëlmalee ci jumaa ji rek ñëw nañu dugg fii ci mbaar mi ngir fàttaliku bés yu màgg yooyu bés yu tedd yooyu rawatina bés bi nga xam ni moom la ñu jëkkee muy bésu jaayante bi kon xam naa dañuy jox kàddu gi rek sëñ Ibrahima Khalil mu indil nu ci maamam ju tedd jooju sëñ Ibrahima Sarr bokk ci ñi jëkk jaayanteeg sëriñ bi mook sëñ Adama Guèye keroog ca Mbàkke Kajoor
bu ko defee ñu jox ko mu nuyoo soobu ci biir waxtaan bi sëñ Xalil bismillah